بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الفاتر السماوات والأرض جاء الملائكة رسولا ولأجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير الحمد لله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen baalu xaq dikkaat ak yéen niñ ko baaxoo ak yéen rek ci xasaay di Serigne Touba yi ak mboolem lu xeetoog xam-xami diine yi nga xam ne julit dana ko soxlawoo la siyama murid yi ñu dëkk di ci def ay leeral ngir rek mu doon njëriñal mbokk yépp rek inshallah te ñu dikk ak yéen ci benn tënk boo xam ne Serigne Touba daf ko bindu wesar wax ci ay santaane ay digle yu mu digal murid yépp ci jiital xam-xam ci lépp lu ñuy def sàkku xam-xam mu war leen ñu def ko warteef ñu defee warteef ci lépp luy xeetu ibadat ak lépp luy sàkk fagu mbiru àdduna rek ñu jiital ci xam-xam nim ko waxe ci wax ji sel ji nga xam ne moom lañ fas yéene dikk ak yéen inshallah kon sëriñ bi bismillahir rahmanir rahim قال شيخنا أحمد الخادم رضي الله عنه إنه مني إلى جميع المريدين Serigne Touba wax na ne innahu lii ma bëgg a wax min ni mu ngi jóge ci man ila jamiil muridina jëm ci mboolem murid yi wal muridaati ak murid yu jigéen ñi loolu moo di salaamun jam tayyibun jam ju teey yaasimul jami jam ju teey joo xam ne dana musal ñëpp muridina ci murid yu góor yi wal muridaati ak yu jigéen yi dana leen musaleen ci lépp luy lore ak lépp luy fitnay àdduna maa ngi leen koy ñaanal ci nuyoo bi waaye itam wa yadxulul jami fi salaamati wal afiya nuyoo bu teey boobu dana musal ñëpp ci lay gàllankooru àdduna ak lor ak àllaaxira waaye dana leen tabbal ci jàmm ju sax ak afiya faw ci àdduna bi ñu nekk ak àllaaxira fi dunya wal aaxirati bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak ci daraje ngeen jëmindeef yi nga xam ne lépp lu su borom di nangu ci xeetu ñaan ak lépp lu baax lu nit di def su borom nangu ko rek ci moom lay jaar ñu ngi def tawasul ci moom su borom nangul ma yéene bi may yéene ci sama nuyoo bii bu tey boobu mu defal leen loolu ma lim yépp ci mboole murit yi ak julit bu ci jotee rek ci wax ji ama ba di ginnaaw nuyoo boobu amartu kulla man taallaqa bi li wajhillahi taala alkarim bi taallumi al aqaid wa tawxid wa ahkaami tahaarati wa salaat wa siyaam wa xayraha sant naa man Serigne Touba sant naa mboolem bépp murit boo xam ne dafa ñëw sukk topp samay digle ak samay tere jox ma boppam ci ne man la ajju ngir jëmi yàlla su borom subhanahu wa taala lu ma ko sant bi taalumil aqaidi wa tawxid wa ahkaami tahaara kooku nga xam ne ñëw na ne ma Serigne Touba yow laa defub sëriñ yow yaay sama wasila sama digganteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam loo ma digal dinaa ko def loo ma tere dinaa ko ba murit bi def loolu ci Serigne Touba nee na la def ko ngir jëmmi yàlla su borom subhanahu wa taala waaye nag ginnaaw bi nga ko defee ngir jëmmi yàlla su borom subhanahu wa taala bu pare digal naa la nga xam lu ji bu fekkee amoo tawféexu ci ngone ñu dugal la nga jàng alquran loolu ratte nga ko boo màggee na nga am jitte yi sàkku ji yi may bëgg a wax yow mi nga xam ne yaay sama taalibe loolu mooy al aqaid as sunniya pas-pas diine yi nga xam ne yëpp dafa lalu ci diine alayhi salaatu wasallam moo ñu ko jàngal waaye pas-pas diine yi nga xam ne dañ koy fas ci xol nga xam ne yu'minuuna bil ghaybi da ngay fas loo xam ne gisuloo ko te nga mën a waat ci ne dafa mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom ndax am saxal nga ak amam ci lu wóor te gisuloo ko nee na pas-pas yooyu jàng ko ba mu leer ci sa bopp yan la ak yan waaye ginnaaw loolu itam te mooy gëm yàlla ak gëm téere yi ak gëm malaayika yi ak mbooleem dogal yi ak dogal bu baax ak bu safaan ak yooyu nga xam ne yëpp dafa nga ko war a gëm nga xam ne pas-pasu diine yooyu nga fas ko ci sa xol waaye nga xam yan la ak yan
waaye ginnaaw boobee wa tawxiid nga jàng tawxiidul illaahi naka lees di wéetalee suñu borom subhaanahu wa taala naka lañ koy jàppe ak lan mooy xam-xam yi nga xam ne dëgg mooy tax nga xam ne yàlla suñu borom kenn la ci nguuram nga moom kese subhaanahu wa taala waaye boo ginnaaw ñaari xam-xam yooyu nga dolli ci ñetteelu xam-xam wa ahkaamu tahaara lépp luy atay laab boo waree jàpp boo waree sangu set lépp luy xeetu laablu boo xam ne jullit daf ko war a laab ngir jaamu yàlla suñu borom xeetu ibaadaat yi nga war a daf koy jiitu ak laab nee na laab googu nga xam ne mooy jiitu lépp loo war a def jëm ci ibaadaat mu jaamu yàlla subhaanahu wa taala xeetu attey laab yooyu na nga ko jàngi lépp luy defar njàpp lu koy toj naka lañ koy defaree boo juumee ci biir njàpp boo fàttee lii naka nga koy defaree waaye sangu set itam naka lañ koy defee lépp luy xeetu set atte yooyu nee na nag Sëriñ Tuubaa den diggal naa murid bi na ko dem jàngi ginnaaw bi mu jàngee pas-pas yi nga xam ne moom lay fas naka la ñuy gëmmee yàlla suñu borom waaye naka lañ koy wéetalee bu mu jàngee yooyu nee na diggal naa murid bi na dina jàng ji atte yi laab naka la murid bi def booy laab naka la jullit biy def boo laab pour mun a jaamu yàlla waa ginnaaw ñetti xam-xam yooyu diggal naa murid bi mu dem wasalaati lépp luy xeetu atey laab ak xeetu atey julli nag ko murid bi dem jàngi te bañ a topp xisa yeeg daanu yi nga xam ne fii la yem wax yi eggul feede man Serigne Touba di li ma xam sama digg sama borom subhaanahu wa taala xam ko ci alayhi salaatu wasalaam mooy diggal naa murid yépp nañ jàngi pas-pasu diine waaye nañ jàngi tawxiidul illaahi nañ jàngi atte yi laab waaye nañ jàngi lan mooy defar julli ak lan moo koy yàq ak naka lañ koy defee atte yi julli boo juumee boo jàmmujee boo mankilee rakka boo yokkee boo wàññee lépp lu aju ci julli xeetu atte yooyu nee na Sëriñ Tuubaa ne sant na murid bi na ko dem jàngi te bañ a topp ay wax xuraafaat yi nga xam ne saxul fenn bu jógee ci loolu wa siyaami ak lépp luy attey koor lan moo koy yàq lan moo koy defar naka la ñuy duggee ci koor naka la ñuy sàmmoo ci koor sa lan ak lan mooy wóor ci nit ki ndax da ngay xiif mar ba ngoon kese wa illaa dafa am noo koy defee nee na atte yi ci aju yëpp nee na sant naa murid bi mu jàngi ko wa xayraha ak yu dul yooyu yii mu lim te jullit bu war koo xam ci biir diineem ak ci àddunaam nee na sant naa murid bi yaakaar ñëw jëbal ma boppam yaakaar ma sant naa ko mu dem jàngi ko kon yii buñ ko gisee rek dafay wane ne murid bi ni muy durusee xasaayid yi durus jaalibatul maraaxib wala mafaatihul bisri wala muwaahib wala jasbu wala muqaddamaat wala xasida bu mu du mën a doon ci xasaayid yi ñuy durus dafa mel ni moom lañ gën a jiital waaye boo xoolee Serigne Touba yii la jiital yii moo gën a nekk farata ci Serigne Touba nee na murid bi na dem xam lu ji lii laata muy durus ndax wax na la ne la ginnaaw pas-pas yi ngay fas ci sa digg ak sa borom tawxiid illaahi naka nga koy weetalee waaye atey julli atey laab kon nit ki balaa muy durus dafa war a laab léegi boo xamul atey laab naka ngay duruse kon lu jiitu durus mooy sàkku ji xam-xam yii la Serigne Touba wax nga xam ko ba noppi doog a mën a durus ci xasaayid yi loolu moo war a jiitu waaye njuumte da cee am ñu ëpp dañuy nekk di durus rek waaye atey xam-xam yii Serigne Touba wax duñ ko xam boo xayriha ak yeneen yi du xam-xam yii Serigne Touba nee na demal jàngi ko min kulli ma wajab ala kulli mukallaf lépp loo xam ne war na mukallaf ku majeur nga xam ne dañ koo togg jëf nee na lépp lu ko war ci diineem nee na nga dem xam lu ji ko balaa ngay ñëw di def ay ibaadaat ay nawaafil wala jàng alquran wala jàng xasida lum ci mën a doon balaa nga ci sonal sa bopp na nga xam lu ji atte yi nga xam ne moo koy tax a rafet wa inni naka man Serigne Touba nag takallaftu togg naa jëf sama kaw wala warlu naa lakum walaku na yéen murid yu góor yi ak yu jigéen ñépp nga xam ne da ngeen maa yaakaar warlul naa leen bi tawaalifin takunu fiha jami'u zalik ci ay xasaayid bi ma bind leen ay xasaayid yoo xam ne
mbooleem xam-xam yi ma lim dama ko ciy dajale ngir ngeen mën ko jàngi kon li ma doon wax ne jiital téere xam-xam yu Sëriñ Tuubaa yi jàng ko ba mokk moo war a jiitu di durus téere yooyu xasaay di nga xam ne dees koy durus niki Masaalikul Jinaan Mawaahibul Quddus Jawharun Nafis Tasawudu Subaan Tasawudu Sixaar ba ci xasaay téere xam-xam yi mu bind yëpp ci fanu xam-xam yi xam ngeen ne tawxiid bi mu wax ni Mawaahibul Quddus doy na ci sëkk ci tawxiid waaye aqaa'idu sunniya boo ko xoolee Jawharun Nafis indi na lépp daanaka lu ci aju ak ahkaamu tahaara wa salaat Tasawudu Subaan ak Tasawudu Sixaar wa siyaam naka noonu wa xayriha ak mboolem yeneen xam-xam yoo xam ne war na mukallaf yépp Sëriñ Tuubaa indil na ko ci téereem yi nee na demal nga jàngi téere yooyee ba noppi doog a durus ndax man Sëriñ Tuubaa maa leen warlul yéen murit yu góor yi ak yu jigéen ñëpp ci ay xasaayid yoo xam ne dinaa ci dajale mboolem xam-xam yu ab jullit di soxlawoo ci diineem kon jàng leen ko bu noppi doog a def leneen lu ci loo xam ne dafay doon ay ndoleel ci diine li wajhillaahi taala al karim wa inni takallaftu lakum wa lakuna bi tawalifin takunu fiha jamiu zalik li wajhillaahi taala al karim man warlul naa murit yu góor yi ak yu jigéen yi xasaayid yoo xam ne dinaa ci dajale mbooleem xeetu xam-xam yu ab jullit di soxla woo di jëm yàlla subhanahu wa taala kon loolu dafay firndeel ne Sëriñ Tuubaa def ñuy jàngal fii nañu xam-xam mooy jiitu jëfe bu mu ci mën a doon boo xam ne dafay doon jëfe muamalaat ci àdduna wala dafay ibaadaat ndax xeetu jëf yooyu ñaar yooyu moo am muamalaat ak ibaadaat muamalaat mooy sa relation ak bi nga amee waa àdduna waaye ibaadaat mooy sa relation bi nga amee ak su borom subhanahu wa taala kon lu mu ci mën a doon ci ñaar yooyu Sëriñ Tuubaa nee na xam lu ji naka nga koy defee mooy jiitu jëf ji laa siyama bu jëmee ci yàlla su borom subhanahu wa taala nga xam ne dafa laaj setantal dafa laaj teewlu dafa laaj ak sellal kon loolu Sëriñ Tuubaa soñ nañu bu baax ci xam lu ji alhamdulilah bi nga xamee nag wax na ne warlul nañu mbooleem xeetu xam-xam bu ñu soxla dana ci def téere xam-xam boo xam ne dafay jàngale loolu kon nañ ci góorgóorlu bu baax te gën a dolliwaat suñu yitte ak suñu pasteef ci xam-xam sàkku ji xam-xam ngir li ñuy def mën a leer ndax même bu dee xasaayit bu ñuy durus boo xamee bayit yi li muy firi da nga ko gën a teewlu da nga ko gën a fonk waaye bu fekkee da ngay durus rek qiraatul mujarrad la tafi bil gharad jàng rek comme kuy fiyite noonu di romb rek nee na Sëriñ Tuubaa nee na du la jox li nga soxla da ngay jàng di teewlu maanaa yi muy leer bi di dugg ci sa xol léegi nga soppeeku nekk beneen nit li tax nga mën a teewlu maanaa yi nag mooy nga xam firi bi xam liñ ciy wax waaye bu dee da nga koy romb noonu rek baati xamoo ci dara daanaka na nga ko war a fonke doo ko fonke noonu kon mbokk yi nañ góorgóorlu bu baax ci sàkku ji xam-xam balaa ñuy jëfe lu mu ci mën a doon yaa masala subaani in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal yéen mboolem waxambaane yi bu ngeen ragalee gàcce àdduna bi ñu nekk ak gàcce bu àllaaxira na ngeen di jiital xam doog a def kon Sëriñ Tuubaa loolu lay wax fii xam-xam yi nga xam ne war nañ koo jiital doog a durus ci xasaayid yi doog a jàng alquran doog a nawaafil doonte lu war la loo xam ne boo koy def da nga koy boole booy jàngi xam-xam da ngay boole ak di def loolu waaye ni nga ci war a nuuroo sax ci balaa nga koy def nee na da nga xam lu lii ba noppi kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di taxawlu foofu insha allah boo beneen numéro ñu ñëwaat ak yéen ci beneen xasida Sëriñ Tuubaa daal di koy tëje wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu alhamdulillahi rabbil alamin